mais aussi Pape ñu daal di ñëw ci beneen ci dossier boo xam ne jugé nañu ko ba pare muy l'affaire Fallou Fall xale bi nga xam ne mi ngi dëkkee ca Yëmbal mbeddu Fass bi nga xam ni dañu ko jiiñ viol ci kër gi mu dëkk tantam di jabar ci papaam moom moo ko jiiñ viol ci rakkam bu jigéen boo xam ne ñoom ñaar ñu bokk benn papa ba mu tëdd ci juróomi at yooyu ginnaaw bi mu ko ci tëddee jugement am le 7 passé la woon le 7 janvier ñu jugé ko daal di koy daanaat yeneen fukki at ak juróom ci kaso yoo xam ne nii moom la war a tëdd am nag ñu jóg waaye ay mbokkam ay xaritam ay jegeñaaleem ñi nga xam ne ñoom ñooy ay dëkkandoo ñoom ñëpp jóg ngir soutenir ko ginnaaw juróomi at yi nga xam ne nii daan na koy tëdd mais mbir mi jur tole foo tourné moom la ñuy wax l'affaire Fallou Fall lan nga ñu mën a wax ci loolu Pape waaw affaire Fallou Fall day affaire Serigne Fallou Fall sax je devrais dire nekk na dossier boo xamante ne vraiment coow li bëri na ci coow li bëri na ci lool vraiment sénégalais yi mu métti bëri nañ ñi ci wane seeni naqar ak seeni mécontentement tamit bëri nañ ñi ci c'est un dossier en tout cas qui suscite beaucoup de passion pour en résumé moo tax wax dëgg yàlla fan yëpp jotaay yu bëri fan yëpp ñu ngi ma ci doon bëgg a waxloo mais xam nga man dossier moom man dama baaxoo man du coow li day bëri rek ma commencé ci wax man dama ci war a wax soog cee wax te bu ma ci wax dama ci am lu leer loo xamante ne ci laa ciy soog a wax waaw donc vraiment c'est l'occasion tey Coro ñu leeral lu bëree bëri ci dossier Fallou Fall très bien ndax coow li bëri na bëri na luñ ciy wax te demeewul noonu bëri na lu bëri loo xamante ne lu ci wax te demeewul noonu la moo tax tey vraiment non seulement on va rétablir la vérité mais aussi on va ramener les choses à leur juste proportion xool lan moo ciy dëgg ak li ci dul dëgg ci liñ ciy wax lan moo nekk ci dossier bi ak li newul ci dossier bi donc man tey li ma ciy wax nag ci ñaari fànn lay doon benn bi mooy les éléments objectifs du dossier maanaam lan moo nekk ci biir dossier bi lan moo ci nekk waaw ñaareel bi tamit mooy lan la loi wax ci wàll wi parce que man ginnaaw ba ma gëstoo ba xam li ne ci dossier bi ba pare dem naa waxtaan ak ay spécialistes en santé ay médecins waxtaan ak ñoom dem naa waxtaan ak ay spécialistes en droit dem naa waxtaan ak ay praticiens yoo xam ne yàgg nañu kii ci mbir mi donc loolu yëpp tey nii dinañ leen ko exposer su ko defee après nag ñu bàyyi ak sénégalais ay borom xel lañ kenn ku ci nekk nga mën a apprécier sa bopp li nga xamante ni moom mooy affaire Fallou Fall fi ñuy njëkkee mooy lan moo nekk ci dossier bi exactement Pape bala ñuy ñëw ci dara lan moo nekk ci dossier parce que ci loolu la ñu war a taxaw juridiquement nan la ñu war a jàppee dossier bi d'accord alors il faut vraiment remonter le temps dañuy remonter ba dem année 2007 waaw 2007 parce que affaire yi nee nañ mi ngi am 2019 mais da nga bëgg ñu remonter ba 2007 waaw dama bëgg ñëw pour ñu mën a comprendre raisonnement bi nañu remonter ba 2007 d'accord waaw muy année bi nga xamante ne wax dëgg yàlla 2007 wala 2003 ci année bi nga xamante ne ñoom Fall ak ay frère am ak ay sœuram ci la ñu ñàkk seen waajur wu jigéen ñu leen ci waaw di leen ci masawu waat encore une fois bu baax di ñaan seen yaay ji nekk àllaaxira vraiment suñ borom gën ko dolli jàmm gën ko dolli leer bu baax a baax fa mu nekk te sàmm bu baax a baax njaboot gi nga xam ne bàyyi na ko fi amiin yaa rabbi alors bi loolu amee bi seen waajur wu jigéen génnee àdduna biñ ci tegee 1 an seen papa ci la jëloon ab décision pour takkaat beneen soxna soo xamante ni su ñëwee dina uuf njaboot gi mais xale yi dañ ci opposé woon dañ ci opposé woon mais malgré tout seen papa def na li nga xam te moom mooy takk soxna soosu noonu donc looloo waral soxna si ba mu ñëwee mënta déggoo ak xale yi lii mooy la principale source de la mésentente entre xale yi ak seen i tante ji lii mooy li nga xamante ni moom moo ko waral alors bi loolu amee ñu dem di dem ba atum 2019 est-ce que ñoom bi seen tante di ñëw foofu fekk na maanaam majeur nañu ñoom Fallou Baye Zal ak ki nga xam ne mooy ku jigéen ki ak ñi sëy yi est-ce que boo fekk na leen ñu majeur am na ci ñoo xamante ne majeur nañ am na ci ñoo xamante ne majeurul woon mais ñoom ñëpp am na ci ñoo xam ne seen cas dinaa ci ñëw kenn par kenn d'accord alors ñuy continuer loolu di dem ba atum 2019 ci la seen tante ji njëkk yëkkati tuuma lu jëm ci wàllum viol di ko jiñ seen beneen frère boo xamante ni moom mujj gi sax après dafa dem génn réew mi dem tukki mooy ki ñuy wax Ardo Fall waaw en 2019 seen tante ji moom la njëkk a yëkkati tuuma yu jëm ci viol kooku sax amaana bu fi nekkoon sax peut-être dina mën a def témoignage par rapport ak li ñuy jiñ Fallou Fall mais xam nga après loolu sottiwul ñu continuer di dem ba atum 2020 ginnaaw ba Fallou Fall yégée ni ñi ngi teg ci kawam ay tuuma yoo xamante ni day jëm ci wàllum yàqataan moom ci boppam Fallou Fall pour seetal boppam mu dem porter ji plainte au niveau du commissariat d'arrondissement de Yeumbeul bi mu porter plainte
ñu ne ko non affaire bi affaire de famille la nañu def arrangement mu daal di dugal désistement daal di retirer plainte am moom Fallou Fall. waaw donc plainte ba mu déposé woon dafa désisté woon retirer plainte am parce que dañ ko gëmloo ni affaire familiale la. voilà loolu mi ngi xewoon ci atum 2020. ci même année mais après bi mu ko retiré bi mu ñibbisee ci kër gi mu gis ne tuuma yi mi ngi continuer waat ci kawam delluwaat na pour porter waat plainte moom Fallou Fall. muy une deuxième fois waaw muy une deuxième fois. mais la plainte de Fallou Fall n'a pas été instruite plainte ba mu déposé woon kenn saytu ko comme exactement li xewoon ci diggante Dieynaba Sangara Ndiaye bi ñu doon wax ak jëkkëram ji depuis avril 2024 la Dieynaba Sangara Ndiaye porte plainte kenn instruiwul plainte am ñu bàyyi ba jëkkër ji porte plainte yoon soog a instruire plainte am la même chose amoon na ci ki nga xam ne moom mooy Fallou Fall ci même année 2022 boobu 2020 ci la porté woon plainte gars yi def arrangement ne ko non affaire de famille la affaire yooyu bu ñu la si ngay porter plainte say mbokk wala say jabar papa mën nañ ko affaire yooyu noonu mu dawal yéen mu dem désister retirer plainte bi mais bi mu demee ba gis ne accusation yi mi ngi persisté mu delluwaat porter waat plainte encore mais plainte boobu noonu kenn saytu ko après nag ci la tante ji dem porter plainte pour doomam parce que bu fekkente ni nit ki mineur la mineur faw majeur ànd ak moom accompagner ko ci procédure bi waaw donc loolu mooy nga xam pour mu gungewaale ko ci la tante ji nag daal di porter plainte pour viol ak pédophilie pédophilie mooy nga yàqataan xale bu jigéen boo xamante ne ay atam weesuwul 13 ans loolu mooy pédophilie boobu temps xale bu jigéen bi mi ngi am juróom benni at 6 ans waaw mooy victime bi nga xam ne bëgguma tudd turam parce que victime yi dañ leen di protéger bien sûr alors bi loolu amee Fallou Fall ci lañ ko convoqué déglu ko def ak moom interrogatoire bi interrogatoire bi jeexee ñu dóor ko garde à vue bi délai garde à vue bi jeexee ñu déféré ko au niveau du parquet du tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye foofu lañ ko déféré le 17 mars 2020 ci lañ ko placé sous mandat de dépôt à l'époque ki nekkoon doyen des juges d'instruction foofu ci TGI bu Pikine Guédiawaye moom moo ko placé woon sous mandat de dépôt jarul may tudd turam pour protéger kookee nga xamante ni moom mooy yëf yi 17 mars 2020 ci lañ ko placé woon sous mandat de dépôt mu dem daal di tëdd dem kaso pour xaar après diggante bi lu bëri jaar na fi ay audition wak yeneen audition sur le fond wak yi ni mel ba juge bi yor dossier bi ni muy décider ni kat dossier bi dañ koy tëj pour yóbbu ko ñu àtte ko ci lañ ko àttee décembre bii weesu le 7 janvier bii passé ci le tribunal génnee ab dogal ci àtte bi procureur bi 10 ans la sàkk woon nañ ko tëj Fallou mais le juge est allé au-delà juge bi nag dafa dem au-delà daal di koy tëj 15 ans de réclusion criminelle alors parce que le juge n'est pas lié par les réquisitions du parquet procureur mën na sàkk ñu seetal la sax juge bi tëj la procureur mën na sàkk ñu tëj la juge bi seetal la le juge n'est pas lié donc lié par les réquisitions du parquet donc ci lañ ko daal di condamné loolee nga xamante ni moom mooy yëf yi donc lii mooy li nga xamante ni moom mooy itinéraire procédure bi péripéties yi nga xamante ne traversé na ko ba léegi maa ngi ci fay pareeguma parce que boo xoolee dans ce dossier là enjeu judiciaire bi yëpp mooy certificat médical bi parce que xam nga en matière de viol le certificat médical est déterminant c'est une pièce à conviction boo xamante ni mënta ñàkk en matière de viol également am na ñaari mbir yoo xamante ni képp kuy magistrat bu ñu jox dossier bi ñaari yooyu ngay saytu muy la matérialité des faits ak l'imputabilité des faits matérialité des faits mooy est-ce que viol bi am na waaw wala déet imputabilité des faits mooy bu dee viol bi ginnaaw ba viol bi amee te lii dëggal ne am na mooy këyitu docteur bi ñuy wax certificat médical boobu nag le juge yi dem ci beneen piste bi mooy imputabilité des faits léegi nag lii kan moo ko def kan lañ koy jiiñ alors dossier bi am na ñaari certificat médical comment waaw parce que ndaw si ba muy porter plainte dafa njëkk a indi certificat médical am mais xam nga booy porter plainte sa certificat médical bi ngay yóbbu doyul ba mu demee police dañoo def réquisition à personne qualifiée police dañoo dem réquisitionner benn médecin pour mu defaat beneen certificat médical médecin boobu defaat certificat médical donc dossier bi ñaari certificat médical moo am xam nga parfois sax ñu ne la certificat médical de complaisance wala da yaama ne en tout cas dinaa leen wax li ci am pour que ñu xam dëggantaan waaw ñaari certificat médical yi nekk ci dossier bi yëpp ñoo yem li ñu wax ñoo yem conclusion te ñaari certificat médicaux yi ñaari mbir la ñu décelé mooy bi ci jiitu mooy la petite fille la jeune fille est toujours vierge xale bu jigéen bi ba léegi mi ngi ak ndawam dafa vierge la deuxième chose certificat médical bi tam décelé na lu ñu tuddee lésion sur les rebords du vagin lésion c'est un terme médical en français facile mën nañu ko jàppee comme par exemple ay égratignures ay gaañ-gaañ waaw donc lii mooy ñaari conclusion ñaari certificat médicaux yi nekk ci dossier bi nee nañ xale bi ñàkkul ndawam kenn dévergé ko ñu baal ma ci kàddu gi mais aussi nee nañu am na ay gaañu-gaañukat ci booru awraam maanaam lésion sur les abords du vagin lii mooy li nga xamante ni moom moo nekk ci mbir mi alors waaw Fallou Fall atte nañ ko waaw
certificat médical bi nee na xale bu jigéen bi teg pertu ndawam malgré tout Fallou a été déclaré coupable de viol et condamné à 15 ans. loolu nag la ñu bëgg nga waaw lan moo tax yëf yi am. egguñu ci kawam maanaam xale bi na mu juddoo woon mi ngeek moom ba tey maanaam ndawam ba mu indaale woon ba mu nekkee liir ba tey mi ngeek moom. te loolu la ñuy qualifié ci li ma jàpp ak ñeneen ne loolu mooy viol. alors que loolu mi ngi ci moom ay lésions la ñu maanaam gaañ-gaañ la ñu gis ci wetu awraam. ñu condamné ci ki nga xam ne tey ji moom mooy. d'accord ok léegi dama leen di pour ñu comprendre lan moo tax juge bi condamné ko parce que sénégalais yi dama leen di jox ay faits. jox leen ay mbir yoo xamante ne gëstu naa ko ci tegal leen kenn ku ci nekk na nga apprécier bi loolu amee d'abord dama leen di njëkk a jox la définition du viol lan la loi wu Sénégal code pénal lan la jàppee muy viol. parce que ni ko code pénal jàppee ak ni ko nit ñi jàppee am na différence wuute na. D'accord. boo demee ci article bi wax ci wàllum viol muy article 320 code pénal dafa ne tout acte de pénétration de quelque nature qu'il soit commis sur la personne d'autrui par violence menace surprise ou contrainte maanaam bépp yegg boo xamante ne yegg nañ ko ci jigéen te yegg bi moom ko jigéen ki d'accord ci maanaam amul consentement moo xam da nga ko menacer wala nga bert ko wala nga ci menace violence surprise ou contrainte nga wala nga forcer ko ba mënul bañ soo ko defee violé nga ko bu ñu sukkandikoo ci définition boobu nga xam ne code pénal jox na ko viol kon viol mooy nga séq jigéen boo xamante ne jamono ya nga ko doon def ku jigéen ki àndu ci ñàkk ànd bi nag moo xam da nga koo forcer ba sañul bañ wala nga menacer ko wala nga bert ko loolu la yoon jàppee viol bu ñu sukkandikoo également ci définition bi contrairement ak ñenn ñi li ñu jàpp ne pour que viol am il faut forcément mu am pénétration sexuelle loi bi waxee ko noonu loi bi dafa ne bépp yegg bu ñu jëfandikoo bu ñu yegg ci kaw ku jigéen ki foofu les spécialistes en droit bi ñu interprété loi boobu dañu ne même bu fekkente ne ku góor ki nekkul ne awraam la xam na ñu jégal ma ci kàddu gi nag parce que comme loi la ak dañuy jàngale il faut ñu koy waxee noonu pour que nit ñi comprendre donc loi bi dafa ne loi bi nee na maanaam viol pour mu am nekkul ne faw ku góor ki jël awraam dugal ko ci awra ku jigéen ki pour que viol am loi bi nee na même bu dee ku góor ki da ngaa jëfandikoo sa baaraam dugal ko ci awra jigéen te neexu ko d'accord ci violé nga ko loi bi nee na bu dee da ngaa jëfandikoo ab jumtukaay bant wala big wala leneen loo mënti jël nga yeggee ko ci awra ku jigéen ki te neexu ko def nga ko viol loolu il faut ñu comprendre ko donc balaa ñuy sori donc nga déggee ci ne góor mën naa violé jigéen te doo yegg ci kawam bien sûr parce que loi bi loolu la wax loi bi dafa ni tout acte de pénétration de quelque nature qu'il soit quelque nature qu'il soit. Donc ça veut dire que même l'introduction du doigt est constitutive de viol bu ñu sukkandikoo ci définition bi nga xamante ne am na fi donc loolu mooy pàcc gi nga xam ne am na ci alors léegi kon bi loolu amee man dama dem waxtaan ak benn médecin ma ne ko parce que gis nga li tax ñu def parce que ñëpp d'accord nañu lii c'est un cas inédit maanaam dossier bu mel nii mësta am ci justice Sénégal mësul traité dossier bu mel nii koo xam ne dañ lay jiñ ne dañ laa violé certificat médical bi wax ne yow sa ndaw yaa ngi ak moom ba léegi nii ñu war a xool nag nan la ñuy doxalee c'est un cas inédit praticien di ñi ma ci waxtaanal ñëpp nee nañ ma lii justice lu mel nii musu fee am bi ma demee waxtaan ak médecin bi dama ko posé ñetti question ma ni ko voilà un certificat médical qui dit que xale bi mi ngi ak ndawam ba léegi malgré tout Fallou condamné nañ ko 15 ans pour viol ma ne ko certificat médical bi li mu wax mooy lésion sur les abords du vagin médecin bi première question bi ma ko posé mooy est-ce que jigéen mën nañ ko pénétrer sans que muñ perte ndawam médecin bi tontu ma ni une lésion hyménale découle d'une pénétration mu ne ma foo gis médecin bind certificat médical ça veut dire que pénétration am na médecin bu bind lésion rek ça veut dire que pénétration am na mais deuxième mbir bu ma leeral mu ne ma il est possible de pénétrer sexuellement une femme sans la dévierger c'est le médecin que j'ai interrogé qui parle mu ne ma jigéen mën nga ko pénétrer sans pour autant que mu vierge loolu képp kuy góor wala jigéen jaar ci sëy xam nga li may wax man jaar naa ci sëy ñeneen sûrement jaar nañ ci mariage xam nga ni jigéen il ne suffit pas que nga pénétrer ko rek pour dévierger ko pour mu perte ndawam voilà il faut toute une manœuvre pour que la femme soit déviergée loolu bokk na ci ñaareelu leeral bi nga xamante ne leeral na ma ko troisième réponse bi ma médecin bi jox mu ne ma dama ko bind mu ne ma c'est bien possible mu ne ma une pénétration ne signifie pas forcément défloration de l'hymen une pénétration ne signifie pas forcément défloration de l'hymen maanaam jigéen mën nga ko pénétrer te du perte ndawam en conclusion médecin bi ne ma
mën nañu violer jigéen sans pour autant que mu perte ndawam muy benn mu ne ma dans le cas d'espèce li certificat médical bi wax nee na ku jigéen ki mi ngi ndaw ba dee mais dafa am lésion médecin bi nag nee na ma lésion foo ko gis ça veut dire que ku jigéen ki dañ ko doon jéem a violer mais jotuñ ko dévierger mu ne ma lii lay tekki alors loolu mooy li nga xamante ni médecin bi moom la ma dénk bi ma waxee loolu ba pare ma dem waxtaan ak beneen praticien du droit ma waxtaan ak moom ba boobu ma ne ko ndax yow ci sa carrière mës ngaa gis ku ñuy juger pour viol certificat médical bi ne la fille la victime moom dafa ba léegi mi ngi conserver ndawam mais malgré tout kooku ñu condamné ko mu expliquer ma ne ma ce qu'il faut comprendre maanaam parfois nit ñi li ñu considérer viol ak ni ko loi bi considérer du bokk parce que expliqué naa léegi au début définition bi ni ko loi bi expliqué maanaam nit mi nga ko violer te doo yegg ci kawam ak yeneen yi nga xamante ne am na ci donc lii mooy li nga xamante ni moom mooy fay am léegi nag ba ñu ñëwee devant le juge Fallou dafa am ñetti mbir yoo xamante ni moom moo taxaw ci kanamam moom moo ko dugal benn mooy ñaari certificats médicaux yi nga xamante ne ñoo yem conclusion bien sûr yi wax ni lésion am na ñaareel bi témoignage xale bu jigéen bi victime bi ñetteel bi témoignage yaayu xale bi ñeenteel bi témoignage papay Fallou maanaam ñeenti mbir yi kat ñoo taxaw ci kawam te moom Fallou amul woon leneen lu ko mën a défendre lu dul woon ay avocat am donc lii yëpp bokk na ci li nga xamante ne moo tax ñu juge yi dem ci sensu condamné ko beneen bi ci topp waaw gis nga man dossier bu mel nii maanaam dafa jaadu woon ñu ordonné lu ñu tuddee contre expertise man su ma doon ay avocat Fallou Fall damay demandé ñu def contre expertise maanaam certificat médical bi ñu defaat beneen examen juge bi jëlaat beneen médecin ne ko defaat saytuwaatal ma certificat médical yi ndax du certificat médical yu yaa ma neex ndax dëggantaan li ñuy wax ni am na ci xale bi waaw wala déet loolu nag amul ci dossier bi loolu tamit bokk na ci lu gën a dugal Fallou voilà donc lii mooy li nga xamante ne mën naa ne par exemple voilà pour les faits lii mooy li nga xam ne moom mooy faits yi nekk ci kaw table bi léegi nag mën nañu ñëw nag ci analyse et commentaires yi d'accord ci analyse yi ak commentaires yi parce que li nga wax nii par rapport ak juridiquement ni ñu war a jàppee certificat médical bi ak lan la exactement yoon wax ci ku ñu violé déviergé ou pas leeral nga ko ba mu leer mais ci li nga xam ne tey jii moom moo tax Fallou mënta rëcc muy ñeenti mbir yi nga tudd mooy lésion am na xale bi nee na Fallou moo ko doon jéem a ci li ñu dégg ci nit ñi di ñuy wax nee na da ko doon jéem a baaraam am na ñeneen ñu dégg ñu expliquer comme quoi yaay ji daf ne soccu la xale bi ne baaraam la muy ñaari mbir yoo xam ne bëgg naa nga jàngatal ñu ko beneen bi mooy papa ji nga xam ne tey jii moom moo chargé waat xëy na doomam di Fallou ndax beneen doomam mooy victime loolu li bëgg naa nga jàngat ko maanaam ci côté social plus que nee nga en 2007 bi seen papa bëggee jëlaat soxna ñoom dañu d'accord woon ci loolu xëy na loolu lépp topp na leen ba heure bii mais exactement ñeenti mbir yi nga xam ne tey ji moom moo gën a dugal Fallou waaw loi bi nee na góor mën naa violer jigéen bu fekkente ne pénétration conjonction sexuelle am na loi bi nee na góor boo jëlee sa baaraam dugal ko ci awra ko jigéen violé nga ko loi bee ko wax loi bi nee na góor boo jëlee objet moo xam bant la wala socc wala bic dugal ko ci awra ko jigéen ki te neexu la loi bi nee na violé nga ko gën naa sori loolu sax parce que viol bu ñu koy wax du diggante góor ak jigéen rek góor sax mën na violer moroomu jigéenam bien sûr loolu lu mën a nekk la donc lii la loi bi wax ñetti façon yi mooy fii ça ne veut pas dire que tant que conjonction pénétration amul rek que viol amul loolu erreur la même sa baaraam bu dee sa baaraam nga jëfandikoo te ku jigéen ki d'accord ci àndu ci boo ko defee violé nga ko donc loi bi moom loolu mooy li nga xamante ni moom la wax ci wàllu googu noonu d'accord juge nag ñoom foofu la ñu sukkandiku puisque définition loi bi loolu la wax et que certificat médical bi loolu la wax dafa ne kat xale bi mi ngay ndaw bale mais am na lésion bi nag lésion foo ko gisee rek mooy maanaam dafa am ay mbir yoo xamante ne moom moo ko waral auparavant léegi nag foofu la wàll gi nekk léegi ci li nga xam ci dossier bi xale bi nee na ñii nee nañu xale bi daf ne baaraam la ñii nee na yaay ji daf ne soccu la waaw foofu tamit uute am na fa am na ay contradiction yoo xamante ne am na fa ci wàll gi am na ci sax ay questions rigoureuses yoo xamante ne posé nañ ko femme bi waroon nag pousser à une maanaam ñu remettre en cause leen yi nga xam ne moom mooy version la parce que tey jii nii tout le problème bokk na ci certificat médical bi est-ce que certificat médical bi li médecin bi wax dëgg la wala déet wala këyitu yaa ma neex la maanaam certificat médical de complaisance loolu lenn képp moo ko mën a prouver muy contre expertise maanaam ñu demaat ci beneen médecin voilà comme niñ ko defee woon dans l'affaire Chérif Ndaw ba mu deewee mu am rapport autopsie bu njëkk a génn ne mort naturelle dañoo def contre expertise bi wane ni kat Chérif Ndaw li ko rey du mort naturelle mais dañ ko torturer ba mu faatu donc
contre expertise moo ñu mën a wax tey jii ndax certificat médicaux yi ñu faire ci dossier bi documents médicaux de complaisance la wala li nga xamante ni moom moo ci am donc loolu peut-être puisque on s'achemine en appel parce que bi mbir mi amee heureusement que les avocats de Fallou def nañu appel. parce que bu ñu la chambre criminelle bu la condamné 15 jours kese nga am pour def appel. mais appel bi ma taxaw ci. waaw parce que avocat famille bi li ñu leen conseillé woon mooy. ngeen bañ a def appel pour que Fallou mën a am grâce présidentielle wala libération conditionnelle gaaw génn mais famille bi ñoom dañoo insister ni nañu def appel. maintenant puisque avocat bi ñoom loolu mooy volonté famille bi avocat bi def loolu ba tax na kon fii ñu toll nii Fallou mënta am grâce. mënta am libération conditionnelle parce que boo defee appel mënoo ko am. donc fi ñu toll nii Fallou li ko ci mën a génne ñetti mbir yi képp la. bi ci jiitu mooy ñu def tout ba ñu accélérer procès en appel bi comme nañ ko defee dans l'affaire Dieynaba Sangaré Ndiaye. parce que bañ ko tëjee 3 mois tëdd ko ba mu jeex. avant 3 mois yi di jeex indi nañ procès en appel bi may ko liberté provisoire. donc loolu mooy premier combat bi mooy ñu gaawal mbir mi. ba procès en appel bi ñëw ñu mën koo attewaat man am naa yaakaar ni buñ ko attewaatee mën nañ ko bàyyi. ñaareel mbir bi mooy liberté provisoire mën na nekk. une liberté provisoire c'est dans l'ordre du possible. ñettee possibilité bu am pour Fallou rëcc mooy mu désister ci appel bi mu defoon. su désister appel bi bu désister appel bi Korité bii président de la République mën na ko gracier mu génn. président mën na ko sax defal grâce individuelle. grâce sax sori na parce que foog ñu xaar ba Korité xam nga dafa sori. mais bu désisté woon tey bu désisté woon suba le ministre de la justice mën na ko may libération conditionnelle parce que libération conditionnelle loolu la. waaw donc yii mooy yi nga xamante ni moom mooy ñetti mbir yi nga xamante ni moom moo kii parce que avocat bi. la tax mu conseil woon famille bi ne bu leen def appel xam na fu mu ko teg. avocat bi daf leen ne yéen bëgg ngeen def appel mais risque la mën nañu dem appel ñu yokkal ko. 15 ans lañ ko tëj mën nañ dem appel ñuy dóor ko 20 ans lu mën a nekk la de moo tax xam nga gis nga parfois nga gis ñoo xam ne dañuy jël avocat bi digal leen lépp c'est-à-dire que mel ni ñoom ñoo parfois dañuy mel ni ku xaw a gën a mais xam nga boo jaaxlee rek bëgg sa mbokk génn rek dañ leen di comprendre aussi mais avocat bi nee na leen yéen a ngi may def loo appel mais risque ngi ci parce que mën nañ dem ñu yokkal ko 15 ans yi dóor ko 20 ans parce que la nouvelle loi permet ñu tëj yokk affaire yi ba 20 ans mais malgré tout famille bi ne nañ def appel rek parce que bëggoon nañ kut Fallou génn comprendre nañ leen aussi quoi surtout bëgg ko innocenté waaw xëy na Fallou laaj na loolu bëgg ko non man am naa yaakaar ne bu ñu demee procès en appel dinañu xoolaat yëf yi waaw parce que bëri na ay mbir yoo xamante ne nekk na fi ñu waroon cee interroger oui c'est-à-dire que man bu ñu defoon c'est-à-dire que Fallou bu ñu ko tëjoon pour léegi nag moom pare naa ci fay man maa ngi sama lecture bopp ok ma conviction dans cette affaire man li ma gëm xam nga wax naa la fay ak li ne ci dossier bi loolu pousse naa ko tegee naa ko ne léegi man sama analyse bopp laa lay jox man sama conviction sama gëm-gëm waaw mooy viol amul man loolu laa gëm jéem a violé it amut waaw je peux me tromper nag mën naa juum waaw mais man li ma gëm mooy viol amul muy benn ñaareel bi li ma gëm mooy Fallou bu ñu ko condamné woon pour sax attouchement sexuel wala ay attentat à la pudeur yooyu mënoon naa comprendre mais man 15 ans yi ñu ko dóor déclaré ko coupable de viol je ne comprends pas waaw peut-être nag éléments yi ma fi wax yi mën na am gars yi loolu la ñu sukkandiku mais man lii mooy li nga xamante ni moom laa yaakaar ci mbir mi beneen bi ci topp ndaw si ba mu ñëwee devant le juge posé nañ ko yenn question yoo xamante ne waroon naa tax ñu xam ni kat kii dañ koo préparé mooy xale bi la petite fille parce que li ma lay wax beneen frère Fallou bi mu doon jiiñ affaire de viol loolu ça ressort du dossier du dossier bien sûr ci dossier bi loolu ñoom ñëpp xam nañ ko waaw juge bi laaj na ko naka nga xamee ni sa doom bi dañ ko violé ak maanaam fi mu jaar yëpp kan moo ko xelal mu expliqué donc déclaration yi fa génnoon loolu yëpp waroon na mën a tax ñu mën a remettre en cause yëf yi mais li ma leen di wax mooy espoir mi ngi am ba léegi espoir mi ngi am famille Fallou bu ñu découragé bu ñu baisser les armes mën nañu continuer di am yaakaar di am espoir li tax ñu war a mën a continuer di am yaakaar mooy dama leen di wax tout de suite que premier atte du dara Sénégal moom premier atte du dara atte nañ fi ni tëj ko 20 ans mu def appel ñu attewaat ko setal ko atte nañ fi ni tëj ko perpétuité mu def appel ñu attewaat ko setal ko yéen a ngi fàtte ko l'affaire des jeunes de Colobane ñi ñu doon jiñ na ñoo rey policier Fodé Ndiaye bañ leen njëkkee atte dañ leen tëj 20 ans de travaux forcés ñu def appel ñu attewaatal setal leen ak yeneen procédure dans l'affaire Bassirou Faye dans l'affaire yeneen ak yeneen dans l'affaire Ibrahima Samb yooyu yëpp gars yi bañ njëkkee atte bañ ñëwee dañ ko kii donc premier atte du dara et que bu ñu découragé mën nañu def appel ñu setal Fallou mais seen combat yëpp nañu orienté combat bi fexe ba ñu gaawal appel bi ba mu ñëw comme niñ ko defee ci Dieynaba Sangaré Ndiaye loolu mooy yëf yi wa illa ñu wax Fallou mu désister ci appel bi pour que mu mën a
am liberté mais ñu fexe ba accélérer procès en appel bi moo gën a yee parce que même bu désister grâce libération conditionnelle pour nga am ko il faut nga tëdd moitié peine Fallou 15 ans lañ ko tëj te 5 ans yi matagul de contrairement ak ñeneen 5 ans yi matagul de parce que il a été placé sous mandat de dépôt le 17 mars 2020 donc des na ñaari weer pour que 5 ans yi mat donc actuellement ne 4 ans 10 mois la kii bourgé donc pour mun a am libération conditionnelle il faut que mu tëdd peut-être 7 ans et demi ak yooyu xam nga loolu dafa sori donc actuellement ne tout le combat yëfi ñaar la benn mooy ñaan liberté provisoire wala ñu ñaan sàkku ba ñu accélérer li nga xamante ni moom mooy procès en appel bi d'accord mais Pape gis nañu aussi yeneen témoignage parce que bu fekkente ne yaay ji aussi moom moo jël doomam yóbbu hôpital ne dañu du violer doomam moom mu def ay témoignage yi nekk en charge ci kaw ki nga xam ne moom mooy Fallou ki ñuy tuumaal ba tax na ñu sukkandiku ci lool ci ñeenti mbir yi pour tëj ko ci am na yeneen témoignage yoo xam ne waa koñ bi la dëkkandoo bi ba yaay ji yooxoo ne violé nañ sama doom ki njëkk a ñëw gis nañu ko mu wax bi mu ñëwee moom rek contradiction bi mu gis foofu mooy xale bi daf ne baaraam yaay ji na socc moom rek déjà avant mbiri di kii nee na moom boobu xam na ne lii kat lu ñu préparé la ak yeneen am na keneen ku tamit def benn témoignage nee na yaay ji ci boppam moo ne ko comme moom moo doon conseiller yaay ji moom moo ko ne lii lu ma togg la te kenn mënta tax ba du ma dem ba sës bi maanaam dem ba am li ma bëgg parce que lu ma préparé la il faut ñii dañ may jàmm may ma kër gi affaire yooyu est-ce que loolu aussi juridiquement yooyu yëpp mën nañ ci sukkandiku parce que c'est des témoignages yoo xam ne mi ngi ci réseaux sociaux yi comme ni ma ko gisee noonu nga ko gisee keneen gis ko donc ay dëkkandoo lañ ak yeneen yoo xam ne ñu ngi doon partagé koñ bi ak kër gi xëy na ak yooyu ki nga xam ne mooy Fallou ak victime bi ak yaay ji donc ñoom ñu def témoignage yooyu yaay ji buñ dee xool elle est seule moom ak doomam ak jëkkëram ci tuuma yi mu teg ci kaw Fallou mais Fallou boo dee xool bari na ci ñoo xam ne ñoo ko jàppale ci koñ bi ak yeneen est-ce que loolu aussi mënu peser ci dossier waaw xam nga man genre dossier su ma koy traité man je préfère des ci dossier bi ak wax li ne ci biir dossier bi mais la xaw ca koñ ba ak ci kër ga du ma ciy bëgg a yegg man li ne ci dossier bi mu leer ma ni lii moo nekk ci dossier bi damay bëgg rek yem tënk ko ba mu yem ci dossier parce que soo génnee rek après da ngay dugg ci considération yoo xam ne du am objectivité doo xam foo koy wékk mais man li nga xam ne moom mooy les éléments objectifs du dossier rek ci laa bëgg a yem muy certificat médicaux yeeg dossier beeg ak affaire yi fi mu jaar ak yéen jaar ak amaana témoignage yi lu ci bëri lu ñuy wax dëgg la dëgg la mën naa nekk parce que ñoom ñu dëkk ak ñoom ñoo ko gën a xam mais cooli fi mu nekk mooy est-ce que loolu juge bi maanaam témoignage yi li ñuy wax yëpp est-ce que mbir yooyu yëpp yegg na ci juge bi problème la c'est dommage que léegi bu ñu lay attee est-ce que loolu avocat wu famille bi avocat wu Fallou et tout mën nañ ko utiliser waaw parce que xam nga problème bi fi mu nekk léegi bu ñu lay atte pour crime amatul lu ñu tuddee enquête de personnalité pour njëkk dafa amoon enquête de personnalité maanaam juge bi ki ñu ko indil dañuy def enquête de personnalité xool lan mooy jaar-jaaram yan témoignage la ay dëkkandoom def ci moom ndawam ci nan la ko passé est-ce que ku délinquant la woon wala ku tël la woon wala ni mel yooyu yëpp da doon am benn enquête de voisinage nga xam ne juge bi ki mu jàkkaarloo di koy atte day xam kii mooy kan ak lan mooy jaar-jaaram ba pare amaana juge bi ñu indil Fallou xamul kuy Fallou mais bu amoon enquête de personnalité boo xam ne dañ koy defal nga xam ne enquêteur social bi day ñëw defal ko enquête de voisinage dégg témoin su boobaa day reconnaître nag témoignage voisin ak dëkkandoo yeeg yooyu ñëpp amaana bu ñu ko indiloon rapport boobu juge bi dina xoolaat bu baax a baax balaa muy jël li nga xam te moom mooy dogal bu mel ni mais c'est dommage que enquête de personnalité boobu amatul c'est-à-dire que dañ lay indil nit koo xam ne yow doo xam kii mooy kan luy jaar-jaaram luy passeem nga bëgg ko nekk loo xamante ne da nga ko ciy àtte donc lii nekk na ay mbir yoo xamante ne vraiment bu ñuy waxaat procès en appel bi wax nga ko léegi ci ay woro yoo xam ne am na ci yaayu victime bi ci ay question yoo xam ne réponse yi xëy na bu ñu ko seetaatee mën na nekk loo xam ne ci la ñuy sukkandiku pour mën a jox Fallou liberté wala sax acquitté ko ci dossier boobu est-ce que lu ni mel tey ji bu ñu demoon ci procès en appel ak yeneen est-ce que mën nañ ci sukkandiku aussi pour mën a seetal Fallou ci boobu de dossier waaw léegi fi ñu toll nii bu ñu demee procès en appel loolu déjà ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat Fallou mën nañ demander ñu jéem a def contre expertise xool ndax c'est pas trop tard pour que ñu mën ko def waaw wala déet bu ñu amee ay témoins yoo xam ne mën nañu témoin comme ni ñuy indee seede maanaam c'est-à-dire que xam naa nit ñi dañu xamul woon fu ñu jaar mais Fallou aussi dañ ko xaw a seetaan ba mu ëpp mooy loolu bokk na ci lu ko dugal lii parce que xoolal tuuma bu rëy bi ñu teg ci kawam ak li ne ci kawam sa papa ñëw témoigner contre yow sa tante ñëw témoigner contre yow xale bu jigéen bi ñëw témoigner contre yow ñaari certificats médicaux ñëw di wax loo xamante ne ay tuuma la ca kaw mais moom Fallou moom il est seul amul leneen il est seul et pourtant dañuy jàpp ne Fallou actuellement il n'est pas seul kon ci jamono jooju gars yi dañoo yéex a jug laa bëgg a wax ah d'accord dañoo yéex a jug
amaana bu ñu teeloon jug ca teel yëf yi du mën a yegg si fii mais xam naa dañoo wóolu woon justice am confiance ni justice la jàppoon ni kat mbir mi du yegg si fii xam naa looloo waral looloo tax mais il n'est pas trop tard bu ñu découragé bu ñu baisser les armes nee naa leen premier acte du dara yàgg nañ fi acte ni tëj ko 20 ans ñu dem ñu daal di koy setal wala sax au moins ñu wàññi li nga xam ne moom mooy kii bi te man am naa yaakaar ni bu ñu demee procès en appel dinañu réviser waat li nga xamante ni moom mooy décision bi nga xamante ne teg nañ ko ci kawam en tout cas moom si boppam moom Fallou ci boppam ñu ngi koy masawu di masawu ay frère am ak ay sœur am di masawu ay dëkkandoom parce que lu métti la loo xamante ne wax dëgg yàlla neexul sénégalais parce que les témoignages sont unanimes à considérer que xale bu yaru la koo xamante ne amul benn xarma yàlla ak kenn du wëyu du agresseur du reykatu nit du bandit du dara loolu yëpp gis nañ ne ñu ngi ko koy témoignal wax dëgg yàlla témoignage bu rafet la am donc yooyu yëpp nekk na loo xamante ne peut-être bu ñu demee procès en appel dinañ ci mën a bàyyi xel ba defal ko tawféex pour que mu mën a génnaat ci lu gaaw a gaaw dellu ci ay njabootam en tout cas ñi ngi ko koy ñaanal di ko ñaanal mboolem ñi nga xamante ni ñoom la nekkandool prison yëpp donc lii mooy li nga xamante ni daal mën nañ des naa jàpp ne am na ci dossier bi macha allah mu nekk daanaka jukki boo xam ne Pape def na ko ci dossier bu Serigne Fallou Fall moom mi nga xam ne dañu ko jiiñ viol maanaam yàkkataan ba mu tëdd comme ni ko Pape waxee léegi 4 at ak fukk weeru kaso maanaam 4 ans ak 10 mois yu kaso yoo xam ne daal na koy tëdd matagul 5 ans comme ni ko ñenn ñi jàppee ci kaw charge yooyu nag bokk na ci victime bi di doom baayam li mu ne moom Fallou da doon jéem a egg ci kawam donte ne certificat médical bi comme ni ko Pape waxee dañu ne ay lésion la maanaam ay gaañ-gaañ ci wetu awra bi mais taxul ndawam génn beneen bi mooy xale bi ci boppam nee na Fallou da ko doon jéem a baaraam yaay ji ñëw ne Fallou da ko doon dugal soccu ci awra bi papa ji ñëw tam témoigner en charge contre Fallou tax ba Fallou tey ji ñu daal di koy kaso donte ne 4 ans ak 10 mois def na ko ci kaso bi mais ñu atte ko tegaat yeneen fukki at ak juróom ci kawam mu mel ni kon peine boobu da koy continuer su ma juumut da koy continuer parce que jot na tëdd daanaka ñeenti at juróomi at parce que am na sax ñu njëkk ñuy wax ne dañ ko njëkk a atte tëj ko 5 ans atte wat ko tëj ko demeewul noonu benn yoon la ñu fa atte Fall benn yoon lañ ko atte mu si lañ ko daal di kii fi ñu toll nii dóoroon nañ ko 15 ans buñ la attee teg la daan boo defee appel rek annulé na 15 ans yu njëkk yi fi ñu toll nii 15 ans yi existé tout appel bi ñu dugal annulé na ko mais bu dee may la liberté provisoire da ngay des en prison ba ñu tijjiwaat atte bi donc fi ñu toll nii 15 ans yi moom existé tout toj na ba appel bi duggee la annulé 15 ans yi léegi nag il faut que ñu dem procès en appel pour que ñu mën a xam te jàpp naa ne am na beneen liggéey bu ñu war a def pour xam dëggantaan pour mën a am affaire yu bees yu mën a génnee ci Fallou lu ci mel ni contre expertise bi pour que ñu xool document médical bi ndax yàmm neex la waaw wala déet ndax médecin bi la mu xam nga médecin bi sax ñu ngi koy ñi ngi dal ci kawam mais amaana mën na am médecin bi deful dara mën na am li mu constaté lu mu gis la léegi kon xale bi gaañu comme li ñenn ji di wax ne acharnement la tante ji moom la bëggoon def am ñu ko ci jàppale ku ci mel ni waaw bon en fait man jàpp ma ni sax médecin bi def maanaam këyitu yàmm neex la parce que médecin bi dafa ni xale bi elle est vierge waaw nee na aussi mais am na ay gaañu ci abord du vagin bi léegi loolu médecin bi constaté lu am la waaw wala déet wala bu dee waaw lu am la kan moo ko def ndax Fallou bi ñu koy tuumal la wala keneen na ko def pour am ay preuve puisque ndaw si nee na dañ ko wutloo war ay preuve mu dem wuti ay preuve am xam nga ku ñu wutloo ay preuve ngay wuti ay preuve moom noo ko mën a amee pour am dëgg da nga koy def donc gaañu yi ci xale bi bu dee dëggantaan am na kan moo ko def dëggantaan loolu tamit interrogation la yoo xam ne peut-être bu ñu demee procès en appel yooyu yëpp nekk na ay interrogation yoo xamante ne vraiment war nañ ci tontu bu baax a baax en tout cas li leer ba leer mooy non seulement man am naa yaakaar ne bu ñu demee procès en appel dinañu saysuwaat yëf yi mais tôt ou tard dëgg bi dina feeñ tôt ou tard dëgg bi dina feeñ parce que xale bi dina màgg te bu demee ba xas ba màgg am na foo xam ne bu fa tolloo manipulation dootul mën a nekk am na ñoo xam pante procès bi lenn moo leen jaaxal yëf yi mi ngi xew juróomi at ci ginnaaw lan moo tax xale bi yenn détail mu jàpp ko ba léegi fàtte ko xam nga lu xewoon 5 ans ci ginnaaw peut-être booy ñëw di ko nettali wax sax dina am yu la ciy rëcc wala yoo ciy fàtte ak yi na mel mais affaire bi li tax mu fresh ci mémoire am loolu tamit jaaxal nañu bëri mais lii daal mooy fay kenn ku ci nekk nag am nga libre nga pour defal li nga xam ne moom mooy sa appréciation bopp alors li tax ma ne tôt ou tard dëgg bi mooy feeñ mooy yu mel ni ce n'est pas la première fois justice di saytu dossier yu mel ni te la plupart du temps yu mel ni saa yu ñëwee rek ci cappaandal ga dañu dëgg da ngay gis ne dëgg bi day feeñ am na yeneen dossiers yu fi jaaroon gis nga Coro lu jëm ci wàllum viol jot na Sénégal gën ci sérieux bien sûr xam nga lu tax xam nga boo xoolee Fallou bokk na ci malchance am bu weesoo yi ma fi tuddoon léegi
xam nga viol dañ ko criminaliser depuis 2020 depuis janvier 2020 moom dossier am mars donc 2 mois après criminalisation rek ci le dossier am dugg donc dañ koy atte ci attewu kii bi moo tax ñu atte ko ci kii bi ci par rapport à criminalisation amaana bu dul woon criminalisation bi lañ koy tëj du sax mën nañ ko tëj 1 an 2 ans 3 ans mais criminalisation moment bi mu intervenu 2 mois après donc loolu bokk na ci malchance Fallou li tax ma ni jot na Sénégal lu jëm ci kaw viol ñu gën ci sérieux mooy dafa am loo xamante ni jàpp naa ni il est temps que justice def ko mooy lan lépp lu jëmati ci wàllum viol maanaam contre expertise ñu rendre ko obligatoire maanaam boo demee di porter plainte police ni muy defee réquisition à personne qualifiée ci benn médecin pour que mu saytu la bu résultat bi génnee mu defaat noonu ci keneen maanaam ñu def dès l'enquête préliminaire ñu rendre obligatoire li nga xamante ni moom mooy contre expertise dina leeral dëgg bi beneen mbir bi nga xamante ne war nañ ko jël en compte en matière de viol mooy lu jëm ci wàllum test ADN en matière de viol suivi de grossesse parce que en l'état actuel de la procédure yow mi ñuy atte yaay fayal sa bopp test ADN pour prouver que doo papay xale bi mais yow jot na frais yooyu justice jël ko en charge pour que lu jëmate ci wàllum viol suivi de grossesse balaa ñuy condamner quelqu'un ñu ordonné test ADN coro man mënuma comprendre nit ku ñu déclaré coupable de viol suivi de grossesse alors que amul test ADN buy wane ni yow mi yaay bàyyi ji man loolu je ne peux pas comprendre man mënaguma ko comprendre convaincre guñ ma aussi pour que ñu ma mën ko comprendre donc loolu ay mbir la yoo xamante ne war naa tax buñ jàpp naa ne buñ ko defee erreur judiciaire yi dina wàññeeku parce que spécialistes yëpp d'accord nañ ne maanaam li ëpp matière bi ëpp ci li muy am erreur judiciaire mooy lu jëm ci wàllum infraction sexuelle muy matière bi nga xam ne vraiment moom mu ëpp ay erreurs yi fi jaar gis nañ fi l'affaire Mathio ñu ngi koy fàttaliku gis nañ fi l'affaire Diadji Sarr gis nañ fi l'affaire Sweet Beauté maanaam gis nañ fi ay dossiers yu bare yoo xamante ne jaar na fi moo tax sax bi ñu ñëwee ñu gis affaire Kabirou Mbodj bi ma ne leen tey leen ci affaire Kabirou Mbodj bien que xewewul Sénégal mais ce qui se passe en France xam nañ ko gis nga France sur l'ensemble des dénonciations wala ay plaintes pour viol 1% ñoo ciy aboutir à des condamnations maanaam ci dénonciation yi victimes françaises yi di def pour viol seul 1% la ci justice française di déclarer que lii ce sont des cas avérés yaa ngi comprendre waaw bu baax 80% des plaintes pour pédophilie en France sont 70% des plaintes pour pédophilie sont classées sans suite 80% des plaintes pour violence sexuelle sont classées sans suite donc nga gis ne kon 94% des plaintes pour viol yëpp justice française day jàpp ne ce ne sont pas des cas avérés de viol moo tax France ku ñu fa jiiñ viol defal attention dinaa si joxe exemple 2 victimes françaises parmi dossiers yi ma lay wax ne am na ci ñaari victimes yoo xam ne bañ demee France dañ leen débouté li tax ñu débouté leen mooy kenn ki ku njëkk ki dafa ne ki mu porté plainte da koo diggoon ni dina ko takk mu jox ko boppam permettre ko mu koy tëddee mais bañ demee ba jëmmi jamono waa ji takk ko mu ne non comme puisque da ko diggoon takk moo taxoon mu joxoon ko boppam kon da ko viol mais bañ demee justice française da ko débouté classé dossier bi sans suite ne ko loolu ñu ne ko loolu de viol beneen bi ci topp tamit ak yeneen yoo xamante ne kenn mënul wax lépp quoi mais affaire Kabirou Mbodj bi nañ ci tey lii ma lay wax ni kaa la ci mais beneen bi tamit mooy parce que am na dossier bi am na 4 victimes 3 victimes yëpp nee nañ même soirée même moment ci lañ leen kii wandoo ban góor moo mën a violé ndoo ñetti jigéen ci même mois ci même soirée bi mënu nekk jaaxal na ma de bien que 4e victime moom nee na 5 mois auparavant la affaire yi moo tax nañ ci teey bu baax a baax France daal ku ñu fay jiiñ viol nañ ci teey waaw bien sûr gis nañ fi l'affaire DSK xam nga ni DSK bañ koy fa atte aux États-Unis amoon na ay victimes françaises ñu porté woon feneen au niveau de la France mais toute plainte yi ñu porté woon DSK en France yëpp dañ ko mujjee annulé dañ ko mujjee classé sans suite mujjul woon fenn donc justice française moom ku ñuy mais Sénégal moom wax dëgg yàlla jot na vraiment jaadu na ñu gën a accorder la importance ci wàllum viol parce que domaine bi spécialiste yëpp d'accord nañu domaine bi ëpp erreur judiciaire mooy en matière d'infraction sexuelle te yaakaar naa ni mboolem dossiers yu bëri yoo xamante ni jaar na fi nekk na loo xamante ni daf koy illustrer amplement macha allah la ñuy wax Pape ci l'affaire Serigne Fallou Fall boobee ni nga ko leeralee macha allah ni ki tey jii leer na naññ ci bopp nit ñi ak luñ ci xamul woon ak yeneen donc di ñaan sunu borom yàlla rek moom mi nga xam ne tey jii moom mooy maye moom mooy xañee na yàlla na teggil nattu bi ki nga xam ne moom mooy di Serigne Fallou Fall ndaxte 4 ans yoo xam ne da koo tëdd ci kaso bi yaakaar naa ne bari na lool waxuma laa nag ñu attewaat lay leneen ak leneen mais aussi yàlla dolli xolub muñ ci ñi nga xam ne tey ñoom ñooy askan bi jóg yëpp pour jàppale ko yàlla na sunu borom dolli leen xolub muñ waaye itam yokku leen doole ba li nga xam ne tey jii moom mooy taxawu bi ñu war koo taxawu ba mat sëkk mais aussi yàlla sunu borom def que dëgg feeñ parce que aussi bu fekkente ne am na victime rek
am na koo xam ne nii comme xale petite fille boobu bu fekkente ne am na dara lu ciy taq rek wala lu ciy laale yàlla na sunu borom leeral bu baax a baax a baax moom mi nga xam ne moom la ñu war a dénk mbir yi macha allah yàlla na ko yàlla leeral bu fekkee tamit acharnement la wala leneen loo xam ne ay waajuram muy tantam ak papam dañ ko bëgg a def ci moom yàlla na sunu borom leeral mbir yi bu baax a baax a baax donc foofu la ñu toll ci mbiram yàlla teggil ko natt bi teggil ko képp koo xam ne actuellement yaa ngi ci kaso bi te daanaka loxo yoon teg la loxo ñu ngi lay ñaanal sunu borom yàlla génn la foofu ba macha allah nga mën a delluwaat sa njaboot donc dañuy profiter ba tey Pape waaw daa di nuyu Bal Silla bu baax a baax Mbay Yum Serigne Touba ñu ngi koy nuyu aussi Fallou Senghor kenn demul mu des DG Baye Mor Sarr ñu ngi koy nuyu ki nga xam ne moom mooy Omar Silla aussi ñu ngi koy nuyu Maam Fallou Diagne kenn demul mu des waaye itam di nuyu ki nga xam ne moom moo di Ndeye Sophie Sy waaye itam di nuyu L24 TV Maam Fallou Diagne wax naa ko léegi Cheikh Faye moom aussi mi ngi ci commentaire yi Billy Effaceur moom aussi mi ngi ci commentaire yi Chatou 90 moom aussi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax le Viking ñu ngi koy nuyu aussi bu baax a baax di nuyu également Sophie Seck Pape Matar Sey kenn demul mu des Ibrahima Bey moom tam ñu ngi koy gis bu baax a baax ci commentaire yi Irène Talla aussi ñu ngi lay nuyu Omar Bukki ñu ngi koy nuyu Mademba Ñang Barok Medou ñu ngi lay nuyu bu baax a baax yaa fi dàq sant Fallou Gumbala ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Mouhamed Ñang comme d'habitude Ñang Baalo ñu ngi lay nuyu Bourba Jolof Ndiaye aussi ñu ngi koy nuyu Baye Cheikhno Ndiaye kenn demul mu des di nuyu Fatima Diop bu baax a baax di nuyu également Ndeye Diagne waaye itam di nuyu ki nga xam ne moom moo di Landing Seydi waaye itam di nuyu ki nga xam ne rek moom moo di Serigne Mbacke Touré Ndeye Diagne aussi mi ngi ci biir commentaire yi bu baax a baax monsieur Babsi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom aussi Samba Loum kenn demul mu des Bachir Ndiaye yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu Mademba Ñang bu baax a baax a baax Libas 23 ñu ngi lay nuyu Samba Loum ñu ngi koy nuyu Aram Ndiaye aussi kenn demul mu des Ball Silla ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Aïda Dieng ñu ngi lay nuyu di nuyu également ki nga xam ne ni rek moom moo di Bachir Ndiaye wax naa ko léegi yaa béy kan ñu ngi koy nuyu bu baax a baax également di nuyu Pape Sport Info ñu ngi koy nuyu également Khadim Gueye kenn demul mu des NMDL Muchacho ñu ngi koy nuyu moom aussi bu baax a baax El Hadji Moustapha Badji ñu ngi koy nuyu Fatima Cissé kenn demul mu des Delgado ñu ngi lay nuyu Moustapha Pouy ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Dun Xaaf Gajaga ñu ngi koy nuyu di nuyu également Libas ak Ismaïla Diakhaté di nuyu également Oncle Bopp di nuyu Papa Sport Info wax naa ko léegi Ismaïla Diakhaté ñoom ñëpp kenn demul ñu des Doucouré Modou ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Malick Mbeng kenn demul mu des Kumba Faye yaa fi gën a naqari sant di nuyu également ki fi gën a neex sant aussi di Maymouna Diouf yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu également di nuyu Ibrahima Fall bu baax a baax Pape mu doonoon ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo doon topp live bi mu nekk nag nit ñoo xam ne aussi dañ leen di xàmmee bu baax a baax ñu topp les live de Pape Thioro Ndiaye tey ñu doonoon 6000 personnes yoo xam ne ou plus ñu ngi ñu doon seetaan macha allah di la bàyyi nga tàggatoo ak waaw li may tàggatoo lenn la gis nga affaire Fallou Fall bi daf may fàttali affaire Diadji Sarr benn dossier la bu ñëwoon tribunal ci jamono yële benn ndaw si jigéen soo xam ne dafa am benn waay bu doon génn ak moom yàlla dogal doom judd ci mais waa ji takk ko ndaw si mere ko ci loolu nag daal di dem xale bi juddu yaay ji lal complot ni tuumalal sa baay nee ko parce que ndaw si dafa li mu mere papa ji mooy le fait que mu am ak moom doom ba pare te takk ko ñu tuumal ko ndaw si ba mu ñëwee taxaw devant le juge Thioro da doon jooy di xëqat jooy bay génne ay baqate di xëqat ni jëkk waa ji moo violé doomam muy inceste maanaam papa ji moo violé doomam di jooy bay xëqat bañ téye ko sax di ko jox fu mu toog waa ji ne nañ def test ADN mais bañ ñëwee test ADN bi da ko setal est-ce que test ADN bi dafa setal Diadji Sarr est-ce que te jotoon naa tëdd 9 mois de prison est-ce que kooku ak jooyu maanaam jooyu yaay jooy bay xëqat bañ lay téye ndekete lii yëpp ab complot la kooku bu amul woon test ADN bu amul woon moyen lu mu génne ci poosam pour fay test ADN ci jamono yooyu ci kaso bi lay dee ci kaso bi lay dee moo tax jot na dimension boobu noonu ñu nekk na loo xam ne wax dëgg yàlla ñu war nañ koo jël en compte bon parmi tant d'autres am na yeneen ak yeneen l'affaire Mathieu maa ngi ko fi wax léegi bañ ko may app dañ ko mujjee setal wallaay dañ ko mujjee setal ak cooli ni mu bëree woon ci jamono yëpp ku nekk di ci wax mais dañ ko mujjee setal ak yeneen mbir yoo état moo ci war a dugal loxoom waaw ci yenn yi pour justice aussi comme ni nga ko waxee test ADN ak yeneen ñu koy fayal victime yi waaw jot na ndax ñuy mën di seet ak contre expertise bi nga wax léegi ak yeneen ma ne la bés bu yàlla sàkk ko jàppalee victime ñi ngi condamné ay nit pour viol suivi de grossesse sans test ADN lan mooy prouver que ñii kat kii mooy bàyyi ñii kii ñëw tuumal ko ni da koo kii loolu tamit également
nekk na loo xamante ne vraiment jot na jaadu na wax dëgg yàlla ñu taxaw si en tout cas mbirum Fallou Fall moom duñ ko bàyyi dinañ ko topp di ko masaw bu baax a baax encore une fois moom Fallou di masaw famille am di masaw waa koñam di leen wax ni aussi yaakaar am na muñ rek gis nañ fi yeneen cas yu gënoon garaaw yi terewul bañ ko attewaatee dañoo setal kooku wala au moins ñu wàññal ko ba mën a génn donc témoignage yi rek dal na xel xam nañ ni kii nit ku baax la du bandi du ab woy du dara et que mi ngi noonu daal ay mbir la yoo xamante ne maanaam li jàkkaarloo moon ak moom Fallou maanaam di dóor ci kaw moo bari woon te moom il était seul amul woon benn témoin bu ko défendre amul woon dara donc loolu mooy li nga xamante ne peut-être milité wul en faveur à ce que ñu seetal ko ak ñu ni mel mais am naa yaakaar ni dina ci génn incha allah rabbi te yàlla na sunu borom dogalee noonu barke kazu rajab gi barke sa turandoo ci weeru kazu rajab gi yàlla na la sunu borom génne foofee ndax kenn yéenewul sa morom ci mu dugg ci kaso bi et tout beneen bi ma ci bëggoon dolli tamit mooy dama doon waxtaan ak benn c'est important xam nga gis nga viol li ci Sénégalais yi umpale par rapport ak li ci loi bi wax moo bëri dafa am benn enquêteur dañ doon waxtaan mu ne ma waaw viol du pénétration sexuelle aussi même pénétration anale wala pénétration buccale mën na doon viol mu ne ma man leeralal ko mu ne ma en tant que enquêteur gis naa ay dossiers yoo xamante ne dossier de viol boo xam ne nit ki li tax ma defeere ko pénétration buccale la pénétration buccale la def maanaam waa ji ku góor ki dafa jël awraam sexal ko jigéen ki nee na loolu viol la bu ñu sukkandikoo ci définition bi ni ko loi bi waxee donc ñetti kii la pénétration sexuelle wala pénétration anale wala pénétration buccale ñetti yëpp loi da koy considérer comme viol xam nga tey jii nii koo laaj ci sénégalais luy viol dalal na lan góor bu tëddee jigéen te loi bi waxul loolu de loi bi neewul forcément il faut que awra ku góor ki dugg ci awra ku jigéen ki de non nee na même boo jëfandikoo sa baaraam violé nga ko jigéen ki même boo jëfandikoo objet viol nga ko jigéen donc loolu jaadu nag ñu bàyyi xel beneen mbir bi jaadu ñu bàyyi ci xel en matière de viol mooy parce que viol moom consentement fu mu am moom dàq na viol bi bu dee mën nga prouver que consentement am na maanaam ndaw ci moo ci d'accordoon dañuy écarter viol bi mais boo ko mënul prouver dañ lay tëj mais bu dee lu jëm ci mineur loi bi nee na consentement ou pas mu d'accord mu ñàkk d'accord mineur ku tëdd ak moom boo ñëwee yoon daf lay tëj donc yooyu yëpp nekk na loo xamante ni kii day jaadu nit ñi bàyyi ci xel également yenn yi nga xamante ni nit ñi dañ koy justifier woo dañ koy faral di wax pour justifier viol noo ku jigéen ki moo ma provoqué wala moo ma fekk si loolu également du ay lay yoo xamante ni mënees na ko sukkandiko waaye tamit viol dafa nekk lu sérieux loo xamante ni dañ ko criminaliser bien sûr peine yi li ci gën a tuuti mooy 10 ans juge bi condamné Fallou Fall wallaay puisque déclaré na ko coupable mënul woon wàcc 10 ans yi loi moo ko tënk moo tax viol dafa garaaw minimum 10 ans la te mën naa dem ba 20 ans mën naa dem ba 20 ans mën naa dem bañ tëj la giiru dund par exemple boo doon violé ku jigéen ba mu jaaree fa faatu boo ñëwee perpète lañ lay tëj giiru dund maintenant puisque dafa garaawee noonu suñu dem bay di ko tuumal nit vraiment dafa war a tegu ci loo xamante ne ay firnde yu leer nañ yu dëgër la war a doon macha allah donc di leneen lu ci bees rek dinañ leen ko indi gaaral leen ko incha allahu rabbi te loolee diggee la bu ñuy joxe fii ak vendredi incha allah dinañu gën a topp li nga xam ne moom mooy boobule dossier waaye laataa loolu yàlla na ci leneen ak leneen lu bees feeñ loo xam ne day nekk en faveur de Serigne Fallou Fall moomee nga